léegi mu àggee foofu ci Muxammis nag nga xam ne daanaka àgg na màkk nga xam ne jege na màkk lool Muxammis daanaka ci màkk la foofu la Abu Rigal faatoo léegi nag waaye fekk na moom xam na yoon wi ba noppi agsi na ba noppi ci la yebal nag ku ñuy wax al aswad ibnu maqsuud nga xam ne ci ay soldaaram la bokkoon al aswad ibnu maqsuud ci soldaar yi Abraha la bokkoon Abraha ni nga ko xamee mooy ki teewaloon buurub Éthiopie Yaman waaye nekkul ne moom moo nekkoon buuru Éthiopie yi nag déedéet moom Yaman la jóge woon bi muy def si lii waaye jóge wutoon sax Éthiopie ñu bari nag dañ ciy juum jàpp ne Éthiopie la jóge woon Yaman la jóge woon booba dafa fekk ñoom ñu nekkoon Yaman léegi mu yebal aswad ibnu maqsuud moomu ci ay fas mu dem ba àgg màkk daal di jàpp giléem yi waa màkk jàpp seeni alal jëlaale ci sax ay giléemi Abdul Muttalib dégg nga jël fa ñu bari jël fa lu bari dégg nga léegi Abdul Muttalib nag léegi waa Màkka biñ ko gisee muy ñëw rek ñoom ñëpp dañoo gaaw daal di dem génn màkk daal dugg ci xur yi ndax xam nañ ne mënuñoo jàmmaarloo ak moom daal dem yéeg ci xur yi ndeysaan boo fekk nag Abdul Muttalib mooy sayyidu Màkka mooy seen sang mooy seen kilifa léegi ñoom bëggoon nañoo xeex ak moom sax waaye dañoo xam ne buñ xeex ak moom itam sonal seen bopp rek la waaye mënuñoo jàmmaarloo ak moom ñu jaaxle lool dégg nga léegi nag Abraha ci la yabal ku ñuy wax Xunaatatu alximyari yi ne ko boo demee biir Màkka nga laajal ma kan mooy sangub dëkk ba kan mooy seen kilifa nga wool ma ko ne ko na ñëw fii dama koo soxla wax ko ne ko man ñëwuma pour xeex ak ñoom damaa ñëw ngir màbbu néeg bi rek képp koo xam ne jéemut a dox sama digganteeg li ma bëgg kooku awma soxla ci moom waaye képp koo xam ne dafa bëgg a xeex ak man kooku moom dinaa ko lijjanti waaye li ma bëgg moom muy màbbu kaaba gi faawu ma def ko ñàkk xam rek Xunaatatul Ximyar yi moom bi mu ñëwee Màkka daal di laaj kan mooy sangub Quraysh kan mooy sangub dëkk bi ñu ne ko Abdul Muttalib mu daal di ñëw ci moom wax ko la ko Abraha wax Abdul Muttalib ne ko ñun koy jéemu ñoo xare ak moom néeg bii mu ne da koy màbbu nag ñun suñoo nekk si suñu néegub yàlla la bu fekkente ne yàlla mii boroom da koo bàyyi mu di ko màbbu ñun mënuñ ko kon bu fekkente ne yàlla bëgg na ko aar nag moom moomu mënu ci dara ak ay kàttanam lu mu bari bari dégg nga Xunaatatu daan ne ko Xunaatatul Ximyar yi daal di wax Abdul Muttalib ne ko léegi nañ ànd ñu dem ca moom ndax damaa wax ne la naa la andi ci moom Abdul Muttalib daal di ànd ak moom moo lenn ci ay doomam waaye ba mu ñëwee nag laataa muy dugg ci Abraha dafa laaj Zu Nafar moomu dëkkoon Yaman nga xam ne wax naa la ne la moo njëkk a dajeek Abraha ngir kar ko waaye Abraha gañe ko ba jàpp ko Zu Nafar moom dafa nekkoon xaritu Abdul Muttalib ca la jaar daal di ñëw fekk fañ ko téye noonu mu ne ko ndax mën nga ñoo dimbale ci lii mu ne ko man mii de wax dëgg yàlla koo xam dañ ma jàpp nii yeew ma kooku mënta dimbale kenn waaye nag ki ñuy wax Unays nga xam ne moo yore wàllu ñay yi Abraha yi kooku moom sama xarit la dinaa yónnee ca moom ma wax ko ne ko na la fonk na fexe ba réyal sa mbir ca kanamu buur bi dinaa ko wax ne ko na la laajal na la yëglul ca buur bi ngir boo demee mu wax ko dara daal ci yow ngir boo demee mu mën laa jàppale mu daal ne ko wax baax na Zu Nafar daal di yónnee ca Unays mi nga xam ne moo yoroon ñay Unays bi tasghir mu yónnee ca moom ba mu demee daal di réyal mbirum Abdul Muttalib ci moom wax ko ci moom yu bari daal ne ko teraanga ju nekk moo koy def ci màkk dégg nga
maanaam mooy jox nit ñi ba ci njaay àll yi sax moo leen jox luñ lekk. buur bii nag dafa ñëw ci moom waaye jëlal na ko ñaar téeméeri gëléem yëglul ko te fexe ba jàppale ko mu dañ la ko gileemam yooyu ñu jël mu ne ko waaw baax na. Unays mi yoroon ñay yi daal dem ci Abraha daal ne ko sangub Quraysh kat moo ñëw nii comme la ko Zu Nafar waxoon ci Abdul Muttalib lépp rek ci réel mbirum Abdul Muttalib ba mu demee def na ko ci kanamu Abraha. Abraha daal ne ko waaw baax na ñëw dugg. fekk Abraha am na xeetu lal bu mu tegoon boo xam ne ci la daan toog waaye nag am na benn basang bu mu tegoon ci suuf lu mel ne basang bu mu tegoon ci suuf. léegi nag bi mu gisee Abraha akub taaram ak leer gi mu àndal ndax leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan des ci ñoom ñoom ñëpp mboolem ay baayam ak i maamam leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan feeñ ci ñoom. donte gannaaw bi mu toxoo ci ñoom la sax teewul leer ga daan des ci ñoom loo tax bi ko Abraha gisee rek leeru yonente bi sallallahu alayhi wasallam gi nekk ci moom moo tax mu rëy ci moom ba nga xam ne ñemewu koo toogloo ci suuf di toog ci kaw lal bi tiim ko te it bëggut a toog ak moom ci kaw waa Xabasha di ko gis di ko xeebe wala ñu ko ci yab tax mu daal di wàcc toogandoo ak moom ci basang googu mu laloon ci suuf. bañ toogee ñoom ñaar nag mu daal di wax kii tekki daan ne ko nee ko lu mu bëgg waa ji ne ko waa ji laaj ko Abdul Muttalib ne ko wax ko ne ko damaa bëgg daal mu delloo ma sama ñaar téeméeri gileem yi nga xam ne al aswad ibnu maqsud moomu mu yabaloon ci biir Màkka moo ma ko jëlal sama ñaar téeméeri gileem yooyu nañ ma ko delloo. dégg nga bi mu ko waxee loolu Abraha wax waa ji ne ko nee ko man de bi ma ko gisee damaa yéem bi ma ko gisee dama koo naw waaye bi mu waxee rek dama koo xeeb. daan ne ko man ma jàppoon ne day ñëw naan ma dama bëgg nga jéggal ma ci suñ néeg bi nga bëggoon toj bu ko toj dama jàppoon ne wax yooyu la may wax waaye bu may wax affaire yi alal naan ma sama gëléem yi te néeg bii mooy seen diine mooy diine seen baay mooy seen ndono ma ñëw ngir màbb ko jéemoo cee wax di lijjanti ay alal. Abdul Muttalib ne ko man giléem yi laa moom lay jéem a aar moom lay lijjanti waaye néeg bi nag moom ma ko ki ko moom dana ko aar. Abraha ne ko munu koo aar ci man de booba seytaane jay na ko. Abdul Muttalib ne ko waaw baax na kon yaag mooma léegi ci noonu la jeexe. bañ demee Abdul Muttalib ñu delloo ko ay gileemam mu daal dem ci waa Quraysh ne ko kii daal wax naa ak moom waaye mel na ne delloo na ma samay gileem waaye nag dogg na ci ne kaaba gi moom faaw mu toj ko. daani leen kon léegi yéen génn leen màkk làqatu ci xur yi te bàyyee ko ak moom yàlla moom dana xam li muy def. ndeysaan Abdul Muttalib ku seetantal ay doxinam rek xam ne am na lu nekkoon ci moom am na lu mu àndaloon mu daal di ñëw daal di ubbi kaaba gi ubbi buntu kaaba gi muy lu mel ne fenêtre rek bu ndaw lu mel ne ab rooron ci kaaba gi mu ubbi ko daal di ñaan mbooloo ci Quraysh itam ñëw ñoom ñëpp di ñaan yàlla di ko wax ne ko yàlla ñu dimbale ci Abraham yi ak i soldaaram. biñ ñaanee ba noppi bay dem nag ci la Abdul Muttalib wax bayitam yu siiw allahumma inna al abda yamnau rahlahu famna xilaalak laa yaglibanna salibuhum wa mixaaluhum gadwan mixaalak in kunta taarikahum wa qiblatana fa amrum ma badaalak dégg nga wansur ala ali salibi wa aabidihi l yawma aalak waaw bayit yu siiw yooyu ci fii foofu la ko waxe bi mu noppee daal dem ñoom ñëpp ñu génn bàyyi ko ak moom ndeysaan ci la Ikrimatu ibnu Amir al Abdari mi bokk ci banu Abdiddar
ci la waxe bayit yooyu nga xam ne itam da ciy ñaan yàlla al aswad ibnu maqsuud di wax ne allahumma axzi al aswad ibnu maqsuud al axiri al hajmata fiha taqlid bayna xiraa wa thabirin falbid yaxbisuha wa hiya ulaatu tatrid fa dammaha ila tamaatimin suud axfirhu ya rabbi wa anta mahmud. dégg nga léegi nag bañ defee noonu ci lañ dem ci xur yi. Abraha nag ba mu xëyee waaj nag ne day dugg màkk pour bëgg a def la mu bëgg a def waajal ñay yi ak soldaar yi soññ leen ne leen léegi lañ jug. am na ñay wu fa nekkoon wu ñuy tuddee Mahmoud. Nufayl ibnu Habib al-Xathami yi moom nga xam ne waxoon naa la ne la moo dajale woon ñaari qabila yi Xatham yi muy Shahraan ak Naahis. Nufayl ibnu Habib moomu te doon xeex ak Abraha ba Abraha gañe ko mu wax ko ne ko bàyyi ma tama lay tegtal yoon wi. Nufayl ibnu Habib moomu moo ñëw ba ci wetu fiil wi muy wetu ñay wi mu ñëw ba ci ñay wi mu daal di jàpp nopp bi ne ko yow ñay wii nga xam ne yaay jiita ñay yi yow Mahmoud gooral wala nga dellu fa nga jóge woon ndax yow yaa ngi ci dëkk bu yàlla warmaal bis boo jéemee def liñ lay def loo jéem a dugg màkk naan da ngay toj kaaba gi xamal ne musiba dañ la dal. bi mu noppee bàyyi ko ba mu ko bàyyee rek ñay wa dafa daal di goor ndeysaan. Nufayl ibn Habib nag daal di génn di daw dem ba ca montagne ànd ak waa màkk. léegi nag Abraha ak i soldaaram tàmbali di soññ ñay yi dóor ñay wi ngir mu jug ñay wi toog ñu dóor ko ci bopp bi mu lànk ñu am lu ñu dugal ci bakkan yi lu mel na ak weñ xëcc ko mu lànk lu nekk ñu def ko rek mu lànk te buñ ko jëmalee Yaman mu daw buñ ko jëmalee Sham mu daw buñ ko jëmalee penk mu daw waaye buñ ko jëmalee sow muy màkk rek ndax ñoom màkk sow leen féete woon buñ ko jëmalee côté sow bi muy côté màkk rek day daal di lànk day daal di gooraat. dégg nga nañ nekkee noonu rek di forcer ñey yàgg yooyu rek ci lañ jékki-jékki rek gis ay picc yu baree bari picc yoo xam ne daal yu yam la maanaam ni njugub lay toll comme njugub lay xaw a gën a méngool. picc bu ci nekk yor ñetti xeer xam nga picc ñaari tànk lay am benn tànk bu ci nekk amoo xeer ak beg bi ak gimiñ gi muy ñetti xeer. waa xeer yooyu nag sekkereb suñ borom nekk ci dafa tàng jër xeer yooyu kuñ laal rek day mel ne luy soode yaram bi fu mu laal rek léppay yàqu. léeg-léeg bu dalee kenn ci bopp day fële ci dubur bi noonu la doon mel nga xam ne kiimtaan dëgg la ñuy def noonu kum ci laal rek mu yàqu. waaw am na ci ñoo xam ne fa sansa lañ faatu am ci ñoo xam ne dañoo am ay gaañu dégg nga am na ci ñoo xam ne dañoo am gaañu. Abraha nag ci ñu amoon ay gaañu la bi mu gisee yooyu xeer yi tàmbali ko sànni rek ci la gaaw di daw nag ñoom ñëpp di bëgg a ñibbi ñoom ñëpp di woo Nufayl ibnu Habib naan ko wan ñu yoonu Yaman ngir ñu ñibbi. waa armée bépp di yuuxu naan Nufayl wan ñu yoonu Yaman loo tax Nufayl moom it wax ci baytam yu siiw yooyu ayna al mafarru wal ilahu taalibu wal ashramu al maghlubu laysa al ghaalibu. yéen fan ngeen di daw te ku yàlla di wër fan la jëm ayna al mafarru wal ilahu taalibu koo xam ne yàllaa koy sàkku yàllaa koy wër ngir mugal ko kooku fan lay dawe fu mu daw fekk fa yàlla. dégg nga fu mu daw fekk fa yàlla. ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا والأشرم المغلوب ليس الغالب. أبرهة والأشرم mi nga xam ne kuñ noot la kooku mënut a noot kenn. dégg nga
wax Nufayl ibn Habib ba tey wax na ci yeneen bayt yu siiw mooy fi muy waxee ne alaa xuyyita anna yaa rudayna naimnaakum maa al isbaaxi ayna ataana qaabisu minkum ishaan falam yuqdar li qaabisikum ladayna rudaynatu law ra'ayti wala tarayhi ladaa jambil muxassabi maa ra'ayna idan la cadartini wa xamidti amri walam tasay ala ma faata bayna حمدت الله إذ أبصرت طيرا وخفت حجارة تلقى علينا وكل القوم يسأل عن نفيل كأن علي للحبشان دينا نينا حمدت الله إذ أبصرت طيرا وخفت حجارة تلقى علينا معي سنت يالا بما جيسي بيتيا تمدون رجل خير يوين حملين ينكرون ساني في سن كو وكل القوم يسأل عن نفيل كأن علي للحبشان دينا te ñoom ñëpp nag ñi ngi laaj ana Nufayl ba mel ne man dama leen a amel bor ñoom waa Xabasha lil xubshaani jamu xabashiyin ñoom waa Xabasha dafa mel ne dama leen a amel bor way yi nag lu am solo la mat na di jàpp mat na di mokkal bu baax a baax te di ko takk ndax day am njëriñ am na ay sew-sew yu ci nekk dañ la dimbali itam ci jàpp xissa yi ak xam tur yeeg yooyu dañ la dimbali itam ci yenn shahid yi yu am solo la mat na bàyyi xel bu baax léegi nag ci lañ génn Abraha moom tàmbali ay cëram di dagg ndànk-ndànk cër yi yanam bi di dagg di rot par benn ba mu àgg Yaman ba mu àggee Yaman dafa mujj faatu waaye wax nañ ne laataa muy faatu nag dënn bi xar na ba nga xam dañuy gis xol bi wal iyaadu billahi taala yàlla nañ ci yàlla musal xissa bii nii ñu ko waxee macha allah mooy ne ko suñ borom waxee ci alquran alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil alam yajcal kaydahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jacalahum ka asfin maakul mën nañ koo tënk rek suñ borom dane xanaa gisoo naka la sa borom def borom ñayya muy Abraha ak ñim àndaloon ñooy borom ñayya naka la leen suñu borom def mu ne alam yaj'al kaydahum fi tadlil seen pexe yooyu jàpp ne seen ñay yooyu ak kàttan googu mën naa tax ñu ma toj kaaba gi suñu borom sànk na ko mooy dajale nañ ba kii te lépp sànku na lépp a sànku wa arsala alayhim tayran ababil mooy mu yabal ci ñoom ay mboolooy picc ababil ay jamaat mooy ay mboolooy picc mboolooy picc yoo xam ne tarmihim bi xijaaratin min sijil mooy dañ leen di sànni ay xeer yoo xamee ne day mel ne xeer yoo xam ne dañ koo jëlee ci suuf su kekke sijil mooy suuf su kekke su dëgër këcc foo xam ne day amee xeer yañ fa jëlee day mel ne xeer yu mel noonu lañ leen doon sànni fa jaalahum ka asfin maakul mu def leen nekkee aw mbool woo xam dañoo lekk pep ma ca nekkoon ba sànni mbool wa ni nga gis cuqet yi noonu ci biir mbool wi nee na seen yaram yi noonu la meloon am ay putt wal iyaadu billahi taala ami taab ci fa leen xeer yi daloon macha allah gisoo aaya bi maanaam kii bi saar yi noonu ma ko leerale ñu bëgg tënk dara nag ci xikmay xaadisatul fiil dañ ciy jàngate suñ borom fonk gum fonk Makka surtout nag Kaaba gi fonk gum ko fonk ñu xam ne yàllaa koy aaral boppam loolu nag terewul jullit ñi war di ci def seen kem kàttan luñ man ci mbirum zahir si ñu def ko waaye ñu am xel mu dal ba tey ne ku ci bëgg ab safaan itam yàlla du ko seetaan dégg nga bokk na ci li koy gën a firndeel mooy fi mu toll nii ñoom Abraha booba ñoom seen diina moo baaxoon ndax ci diinay nasaraan lañ bokkoon te diinay nasaraan foo léeguñ ko woon te waa Màkka nag ci diinay bokkaale lañ nekkoon nekkutoon diine ju wàcc ju jóge ci asamaan ba noppi ñoom mel ne ñoo am ndam ci kaw Abraha mee nga xam ne diinam baaxoon na dégg nga ngir na booba lam def noona muy bëgg a màbbu kaaba gi diinam digaluk ko waaw diinam digaluk ko benn dégg nga ñaar ba itam ab junj la ci dikkug yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu dafa yokkaat arab yi surtout waa Màkka surtout banu Hashim ci njiitul Abdul Muttalib leen a yokkaat ak siiw arab yi gën leen a xam ñu yokk aw tur yokk daraja bu ko defee lu mel nii dana tax
bu fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo daal di woote ak yonent képp ku am xel da nga ko nangu da nga ne li tax kat yàlla jox leen inaaya gi yàlla fonk leen lool ba nga xam ne Abraha sax ba mu jugee ne day toj seen néeg bi yàlla jëflanteeg moom jàmmaarloog moom kon kii bu waxee ne yonent la war naa yanu maanaa loolu xikma la boo xam ne mënees na koo déggee ci xew-xew bi dégg nañ ci itam arab yi ne ak mbaax lu yàgg ci ñoom la waaw te loolu day tekki yàlla fonk gum fonk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam naka jekk aw askanam ak mbaax da caa yàgg a nekk waaw gis nga ñoom amuñ kàttan ci jàmmaarloog Abraha waaye luñ mën def nañ ko ndeysaan ngir xeexal seen kaaba gi nga xam ne seen maam muy Ibrahim moo ko tabaxoon boo defee lu mel nii itam ab jullit dana ci jànge rek saa su nekk yow del nekk ci ndigalul yàlla rek del nekk ca la yàlla digal te xam ne képp ku jug nar laa yàqal wa anna allah laa yahdi kaydal xaa'iniin yàlla du ko seetaan yàlla nun suñ boroom yokk tawfiq bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam